Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon woon nan ngeen def ba changer seen adresse IP. Changer adresse IP nag lu am solo la ndaxte moom mooy tax par exemple ngeen yokk nombre de personnes yi nga xam ne ñoo bëgg ñu moom nga bëgg ñu connecté ci wifi bi parce que par exemple fekkee 192 la ñuy jàng réseau dana nga xam dafa am nombre bu mën a connecté fekkee adresse A la dafa am nombre de adresse B adresse C voilà tout temps C lay doon mais bii dañ koy essayer changer voilà ba pare tamit keneen mënul dugg ci interface bi su xamulee adresse par exemple adresse ce qu'on appelle adresse kii bi gateway bi voilà mooy point bi léegi pour nga def ko lu yomb da ngay dem 180 da ngay ubbi Google Chrome nga def adresse 192.168.168.1.1 voilà léegi su nga ko defee pare ñu connecté voilà mu da ngay bës si lii mel ni paramètre noonu nga connecté léegi fii nii nag mot de passe bi comme ni ma ko yàgg waxee rek daf am na étiquette bu ñu leen di jox fekkee mos ngeen ko changé tamit ngeen joxe mot de passe bu bees bi après soo leen dugalee man comme sama cas dama changé mot de passe donc damay dugal mot de passe bu bees bi su ma paree ma def ok pour ma mën a connecté voilà ma def ok léegi fii da lay laaj pour nga changer mot de passe ñun bëgguñu koo changer mooy mot de passe administrateur bi ñu bëgguñu koo changer ñu jàll voilà léegi su ñëwee fii nii nag interface bi ngay ñëw ngay dem ci réglage léegi voilà léegi soo demee ci réglage léegi après nga ñëw paramètre réseau mooy paramètre réseau local bi foofu ngay bës léegi gis nga fii da lay wax adresse gis nga 192.168.1.1 la léegi fii mën nga ko changer lii classe C la mën nga ko def classe A pour mu gën a yokk essence yi ngay xool adresse de début bi 100 la adresse de fin bi 200 donc ça veut dire que wifi bi 100 personnes kese ñoo ci mën a connecté waaw mën nga koo yokk mën nga am ba 254 voilà mën nga am de 254 fekkee classe A la nag da ngay amaat adresse yu gën a bëri voilà ça dépend rek ci nombre bi nga xam ne moom nga bëgg a connecté léegi ñi nga xam ne jànguñu réseau ñoom duñu xam exactement nan la ñuy def ba nga xam ne nombre bi ñu soxla mën nañ ko calculer ba mën a trouver adresse IP bi nga xam ne moom moo adéquat pour mën a changer adresse ba nga xam ne nombre boobu ñoom ñooy dem ba wala tamit mën ngeen koo changer selon adresse de début bi ak adresse de fin bi c'est-à-dire adresse de début bi mooy nit ki njëkk a connecté 192.168.1.100 lay am léegi ki nga xam ne mooy mujjee connecté ci wifi bi 192.168.1.200 soo xoolee ñoom ñaar mu def la 100 waa kay jaa ngi jëf sama gars yi fii la ñuy yemali vidéo bi fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen partager ak seen gars yi jaa ngeen jëf sama gars yi